doomu njaalo mu ne du donn dana donn dana day donn waxul dëgg ku ko waxuloo dëgg laa wax esh lekk risxul mooy tënk ba doomi njaalo du donn dama lay laaj lu tax kon baayam njaaloog ndeyam ñu dóor ko téeméer yar lu tax ñu jël ndaw sa dóor ko mu am jëkkër ñu rey ko ñàkk jàng la ñu ngi koy tuddi nutfa xabiisa ma laajaat ko benn laaj lu tax biiw orjo boolewuñ ko ci bilan bi tontu ma biiw orjo laa wax lu tax arbitre bi bindu ko ci bii légal yi dañ naan match ba di 6-4 la woon 6e ba nag daa nekkoon hors-jeu doomu njaalo hors-jeu biiw hors-jeu la doomu njaalo dendale ko balu hors-jeu nag boo koy teg doomu njaalo biiw hors-jeu la maa la ko wax biiw hors-jeu mënoo xoolal équipe bi day dóor 1 bu légal ba la ñëw dóor ko 1 muy hors-jeu lu ñuy wax 1 ak a ngeen mokkal football 1-0 ngay wax lu tax 1 bii tudduñu ko hors-jeu la doomu njaalo biiw hors-jeu la doomu njaalo biiw hors-jeu la kenn mënu koo donn loo neexle nag moo fi ne gis ne waaw kii kilifa la war na lii la ñaari ci ne nag doom bi du donn baay bi du donn boo leen ñaari de soo amoon doomu njaalo doom bi du la donn yow mi bàyyam doo ko donn yéen ñaar du ngeen donnante bàyyil xel loolu de kenn du donn sama morom daa juum